deuxième ensemble day général ndax mo kuy la bo xam képp ku ñu installer rek sax 2 ans di nga def di nane def renouvellement bi bu fekké askan wu wër nak nane def la bu fekké sa mandat ci am tan yoon kon lool mo war la tax tay ñu ñëw ci hôtel océan bi def ci ensemble général ay ñu jëf ci dëgg nak ci jàng ko té wa li ñuy wax rek nak ak mom yaram mag jafé jafé yi mom bare na li ñuy xaar ci liggéey bi nga xam tay nekk na suñu kanam bare na lool ñuy wax nak comme état bi nga xam mo ne tay di état sénégal surtout man mom ci ma ci gëna interpeller tay muy bu démé na suñu président di monsieur Macky Sall diga wax ni ñun suñu jabotam nañu bokk mu gestu ñu parce que secteur bi ñu nekk di secteur de la peste secteur bu bare ay jafé jafé la kon nak mom lepp lu mu man def rek pour man accompagner peser ci sen jafé jafé barem tay bo xolé tay moteur tay yombatul Sénégal ta jafé na ta qualité bu baaxul tay bo xolé mol yu disparaître tay yu démé nek appareil de localisation yoy état bi waron na ci liggéey ba dika jox mol yi nga xamni problème rire day daal di disparaître ci geej ji définitivement yu démé nek botay yi nga xamni tay ñu ngi ci geej ji nek fi bare fi lool sakkan fi trop ta botay yoy tay amna problème yo xam tay amna parce que à chaque fois bo génné wax rek ñu ni ay sénégalais noko mom mais tay sénégalais en tant que sénégalais tay nan ngay mëne jogé fi sénégal dem bitim rew jël ay botay yo xamni indi ko fi ci rew mi def ko ay prénom def ko sa tour fekk métier mo xam tay nangami jundé ni dañ ci doon dund ben nit ak ben botay tay capacité bi mu am nga xamni téméri galo peste artisanat bi li ñuy dund xam nga ci at mom la botay bi di ramasser ci ben wér kon yoy nek difficulté yo xamni tay état bi lu koy avertir ci lool mu bayyi ko xel ta xamni métier bi di métier pes artisanal bi métier wu meur couverture la bayyi ko xel parce que secteur bi bare na jafé jafé go xam té métier mi bu démé ba naxay lool mom man na ni catastrophe gënu ko mag fi Sénégal jafé jafé yu ñuy dal metti na bare na tay ndar zone bi nga xam tay fi nan doon pesé fofu tay fi nanuy exploiter pétrole bo ñëwé kayar zone yiñ doon pesé fi nanuy exploiter pétrole bi nga ñëw teungé salika nonu jibir salika naka nonu kon ñun tay espace yu ñu amone pour nap fa sax ya problème ba paré buñ ci bëggé indil ay botta kok mom moy ñu ngi jëm ci voie bo xamni pour ray métier artisanal bi mu daalé dé définitivement té lool nak baaxul ci am réew Macky Sall lool duñ jiglayam duñ jiglayu képp ko xamni tay rek yaangi ci biir réew mi nekkul sa jiglay ba taxna lool ñu leen say interpréter té diko wo nak mu fexé def assise nationale pour secteur de la peste nu wax ka li nek ci jafé jafé ci peste bi deug deug bu ko défé mu man taxaw safara ke définitivement en français Macumba Diey président ina pas no ala na xolé mo non waaw ay mo la wé ko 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 dana ay nga ko yalla ya ko dunga tay ala ni ko ma kay ni woro ta so suñu ya ka woro